mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yéen a safoo di seetaan Laguem Matin tey gii ñu ngi fii nga xam ne mooy dans la commune de Ndofane ci benn village bu tudd Kër Serigne Bakary Kër Serigne Bakary mu nekk fu jege lool Ndofane mais askan bi nga xam ne ñoo dëkkee foofu bëri ay jafe-jafe yi nga xam ne saa su nekk ñu ngi koy jàmbat moo tax tey gii ñu def benn descente ñëw si dëkk bi fas yéene waxtaan ak askan bi si jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund si seen gox bi ngir ñi nga xam ne ñooy autorités yi ñu jëm leen ti wutal ay matuwaay nu mu gën a gaawee nes tuuti ñu dugg si biir dëkk bi won leen étape par étape jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy jànkonteel. bismillahi rrahmani rrahim. arrahman allama alqur'ana xalaqa al-insana allamahu al-bayan الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط fi nga xam ne mooy si kon robinet bi yaakaar naa ko xam mbiru ndox jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi ko jural askan bi rawatina soxna yi nga xam ne saa su ne dañ ko yitewoo soxna si nga baa ñu fësal tur bi. man la Awa Ndour ñu jiite groupement Kër Serigne Bakary farlu lañ ñuy wooyee. Awa Ndour mun nga ñu wax jafe-jafe yi nga xam ne yéen a ngi koy jànkonteel ci mbirum ndox mi. mooy ndox mi robinet bi moo xellu lu bëri benn tuyau central kese moo bàyyi ko Ndofane dugg Kër Serigne Bakary léegi ndox mi li muy sar bi moo bëriwul ñaari lii lañ ko defal mais dañuy coupé benn bi di xelli benn bi. bu ñu xëyee pour ñu am fii ndox de problème la ñu bëri si teen bi la ñuy rootee ji waaw. ci ñu bëri sax nee nañ ndox moomu lay ngay wax ne moom ngeen tudd ndox moomu fekkuñ ko ci mu dugg ci kër yu bëri. déedéet ndox yi li fi dugg si kër yu bëriwul daal ñeenti kër daal ñoo fi am robinet biir kër yi bii mënul daal doy dëkk bi mënul ñuy xel liñ bëgg daal moo waral fajar dañuy jóg jël baagi tak ko si teen bi léegi lañ doog a wàcc sax si teen bi. lan ngay xaar ci ñi nga xam ne ñooy autorités yi ñu fas yéene pour ñu jàppale ñu si ndox nu mu gën a gaawee rek waaw ndox daal soxla nañ ko fii ci dëkk bi moom nu mu gën a gaawee waaw. jërëjëf nga bañ a fësal tur bi. man la Awa Ndour Kër Serigne Bakary jiite groupement Kër Serigne Bakary farlu waaw. seen projet bi mën nga ñu wax lan ngeen fas yéene defar fii nii. waaw li ñu fas yéene defar fii mooy garab yi dañoo ànd ak benn projet boo xam ne dañoo jàppandal pour jiw bi ñu def ko maraîchage fii nii mbuus yi nga gis nii dañ ko jël suuf si lay ko def ko ci mbuus yi nëbal ko jël jiw bi ji ko ci biir di ko arrosé pour ci nawet bi nii bu saxee ni ñuy mën koo jël jëmbat ko si biir tool bi parce que léem lay doon lu ñuy léemee lay doon lii narkosa la am na ñebe tubaab bi am na déem am na mbubu ndebe daay tamit waaw. li nga xam ne mooy gën a métti nag des fois dañ lay jox ay projets yoo xam ne dañ koy def si biir dëkk yi mais suivi bi mooy toppatoo bi des fois day jur jafe-jafe bu métti est-ce que pare ngeen pour mun a am ay matuwaay yoo xam ne gannaaw bañ ko jàmbatee ba pare après ngeen ko mun a taxaw aussi. waaw li ñu siñ jafe-jafe nag mooy ndox mi moom ba léegi mooy jafe-jafe bi ci biir dëkk bi dañuy rot ci teen bi di yenu di indi fii xam nga diggante bi dafa xaw a sori waaw léegi pare nañ pour lépp lu ci war daal ñu ngi koy jéem pour def ko si waaye soxla nañ tamit ku ñu si jàppale. projet bi ngeen gën a bëgg daal mooy fexe ba ndox mi nekk si biir dëkk ba ñu indi leen fii. waaw pour mu gën a yomb si ñun xam naa robinet bi moom bu ñu amoon teen daal moo ñu gën a robinet bi teenu solaire yooyu daal parce que robinet bu dee moom di nga fay facture yooyu noonu waaye bu dee teen bu ñu defal fii moom soxla nañ ko projet bi nag nee na ñu ngi topp ba ñeenti at
des na ndax garab yi des na neneen dinañ indi ay mango ak yeneen lekk daal dinañ ko indi fii ak mbayum na kii maraîchage pour noor bi nii waaw. loolu mooy gën a firndeel li jigéen ñi léegi fu mu toll nii bàyyitul seen bopp. waaw kay waaw loolu mooy gën a firndeel ne léegi dañuy daan toog rek noor bi duñ liggéey duñ def dara dañ daan toog rek nii buñ bayee ba neer wàcc dañu toog suñ góor ñi ñooy dem lijjanti ji indil ñu léegi dañoo pare na pour jàppale suñ góor ñi si biir dëkk bi parce que buñ doo defee fii toolu maraîchage dinañu jural daal li ñu war a jënd ji sa luuma ba ñu yemale ko ci suñu dëkk bi daal jënd ko fii mu nekk koom-koom boo xam ne dafa war a duggaat ci biir dëkk bi loolu lañ fas yéene daal def ko fii